Assalamu alaikum. Hello, ladies and gents. Hello, dear followers and dear members. Welcome back to our English count for learning English. Assalamu alaikum sama gars yi dal leen ak jàmm beneen yoon ci suñu chaîne YouTube bi ñuy jàngi anglais. Tey liñ leen indil moom mooy ay expression yoo xam ne wenn la commencé question ñu dem ba ci njëkk when are you coming back? When are you coming back? When are you coming back? Loolu mooy tekki kañ ngay ñibbisi wala kañ ngay dellu si ku dem ba pare nga ne ko when are you coming back kam moom mooy ñëw come back moom mooy ñëwaat maanaam dolli ci beneen when did that happen when did that happen when did that happen loolu kañ la xewoon wala kañ la xew maanaam loo xam ne ni passé ne day yóbboo ci dara nga koy laaj da naan when did that happen kañ la xew wala loolu kañ la woon kañ la xewoon ci nit happen beneen bi ci tegu mooy when can we meet when can we meet when can we meet when can we meet kañ lañ mën a daje kañ lañ mën a daje kañ lañ mën a daje when can we meet when can we meet kañ lañ mën a daje wala ban jamono wala ban waxtu lañ mën a daje ñu amaat beneen when will you be ready when will you be ready when will you be ready kañ ngay pare kañ ngay pare when will you be ready to be ready moom mooy pare when will you be ready kañ ngay pare exemple boobu nga wax I am ready moom mooy pare naa I will be ready next week maanaam semaine bii di ñëw laay pare acce expression bi ci tegu when do we start when do we start when do we start when do we start kañ lañ tàmbali when do we start when do we start kañ lañ tàmbali when do we start donc toujours fekkee da nga commencé par when wala WH question dañu indi auxiliaire doog di indi sujet bi après nga indi verbe when do we start beneen bi ci tegu mooy bii when is your birthday when is your birthday when is your birthday donc su bëggee laaj nit ki kañ la sa anniversaire bi danga ko when is your birthday donc buñ la waxee ci même when is your birthday réponse bi da ngay joxe benn date 31 décembre le 24 octobre novembre donc mi ngi noonu beneen bi ci tegu nga ne ko when can I see you again when can I see you again when can I see you again again when can I see you again mooy kañ laa la mën a gisaat kañ laa la mën a gisaat to see moom mooy gis see again moom mooy dem koy gisaat I see you I will see you again dinaa la gisaat donc when can I see you again kañ laa la mën a gisaat beneen bi ci tegu when are we leaving when are we leaving when are we leaving when are we leaving kañ lañuy dem kañ lañuy quitté donc leave moom mooy tekki fii quitté when are we leaving when are we leaving ban waxtu lañuy dem wala ban jamono lañuy dem ban jamono lañuy quitté tamit when are we leaving beneen bi ci tegu moom moo nekk bii when you finish your work call me when you finish your work call me when you finish your work call me soo paree sa liggéey woo ma soo paree sa liggéey woo ma wala jamono boo paree liggéey bi rek woo ma donc when jamono boo paree soo paree tamit waxtu woo paree woo ma when you finish your work call me call me when you finish your work call me beneen bi ci tegu mooy when I get home I will take a shower when I get home I will take a shower when I get home I will take a shower su ma ñibbee dinaa sangu su ma ñibbee dinaa sangu when I get home to get home moom mooy nga ñibbi when I get home I will take a shower su ma ñibbee dinaa sangu I will take a shower wala neex nga ne I will have bath beneen when I see her I will tell her the news when I see her I will tell her the news when I see her I will tell her the news maanaam bu ma ko gisee dinaa ko wax xibaar bi
su ma ko gisee dinaa ko yeggee xibaar bi tamit. When I see her, I will tell her the news. Su ma ko gisee wala jamono bi ma koy gisee dinaa ko wax xibaar bi. Jamono bi ma ko gisee waxtu bu ma ko gisee dinaa ko wax xibaar bi. When you try your best, good things happen. When you try your best, good things happen. When you try your best, good things happen. Boo defee boo jéemee loo jéemee loo mun boo jéemee si kéem lay kattan ndimbal dana ñëw loolu lay teg ndimbal dana ñëw wala lu neex dana ñëw. When you try your best, good things happen. Beneen bi when when it's cold, I drink hot water. When it's cold, I drink hot water. When it's cold, I drink hot water. Maanaam saa bu seddee wala jamono bum seddee wala waxtu bum seddee damay naan ndox mu tàng. When it's cold, I'll drink hot water. Bu ci tegu when I was a kid, I love cartoons. When I was a kid, I love cartoons. When I was a kid, I love cartoons. Jamono bu ma nekkee woon xale wala ba ma nekkee woon xale tamit I love dama bëggoon Mickey. When I was a kid, I love cartoons. Bu ma nekkee xale dama bëggoon Mickey. Waaw dama bëgg Mickey. Mickey. When I was donc dafa paase moo tax mu nekk when I was. Beneen when she called, I was cooking. When she called, I was cooking. Bu la neexee nga njëkkee I was cooking ba pare teg si bële. I was cooking when she called. Dama doon togg jamono bu mu doon wootee. I was cooking when she called. Voilà nga ne when she called, I was cooking. Jamono bu mu doon ootee dama doon togg. Donc fii boo xoolee ñaari action lañ am ñaar yëpp passé la. When the match finished, when the match finished, people celebrate in the street. When the match finished, people celebrated in the street. Maanaam match bi bam jeexee nit ñi dañ doon feetu ci mbedd mi celebrate maanaam feeto waaye malheureusement nag tey dañ ñaa dóor. When the match finished, people celebrated in the street. When it rains, I stay inside. When it rains, I stayed inside. When it rains, I stay inside. Maanaam buy taw damay toog ci biir damay des ci biir duma génn wane na ne jamono bu muy tawee ci biir lay nekk. When it rains, I stay inside. Stay moom mooy des damay des ci biir. Beneen when we lived in Paris, life was different. When we lived in Paris, life was different. Maanaam bañ dëkkee Paris temps bañ dëkkee Paris life was different maanaam dund gi dafa ute woon. When we lived in Paris, life was different. Beneen when they arrive, we will start dinner. When they arrive, we will start dinner. When they arrive, we will start dinner. Maanaam suñ yegsee saa buñ yegsee ñu commencé reer saa buñ yegsee rek ñu commencé reer. When they arrive, we will start dinner. We will start. When they arrive, we will start dinner. Saa buñ yegsee ñu commencé reer wala jamono buñ yegsee. Beneen when it's done, I will let you know. When it's done, I will let you know. Su paree rek dinaa la yëgal su paree when it's done, I will let you know. Donc fii I'll moom moo nekk forme contractée donc I will moom lañ jël na ko I'll. When it is done, I'll let you know. Beneen expression when he speaks, everyone listens. When he speaks, everyone listens. When he speaks, everyone listens. Maanaam suy wax wala nga ne saa buy wax ñëpp a koy déglu
saa buy wax ñëpp koy déglu. When he speaks, everyone listens. When he speaks, everyone listens. maanaam jamono bu muy waxee wala saa buy wax wala heure buy wax rek ñun ñëpp koy dégg. Beneen, when was the last time you saw him? When was the last time you saw him? Donc bi question la mu nekk when was the last time you saw him? When was the last time you saw him? Kañ nga ko gëj a gis? Kañ nga ko gëj a gis? When was the last time you saw him? Kañ nga ko gëj a gis? Comme ça suma xarit mooy laaj kañ nga ko gëj a gis moom. We continue beneen. When they arrived, the party had already started. When they arrived, the party had already started. When they arrived, the party had already started. maanaam ba ñu ñëwee jamono ba ñu yegsee fekk nañ kii bi commencé na ba pare feet bi commencé na. Beneen bu si tegu, when I was young I wanted to be a pilot. When I was young I wanted to be a pilot. Jamono ba ma nekkee xale dama bëggoon doon pilote maanaam dawalkati avion yi. When I was young I wanted to be a pilot. Ba may nekk xale dama bëggoon nekk dawalkatu avion pilot. Beneen bi ci tegu, when we moved to our new house we will have more space. When we move to our new house will have more space. Donc gisaan ni fi will have maanaam we will have donc from contract will have. When we move donc jamono bu ñu toxoo wala bu ñu demee toxoo donc to move moom mooy toxoo lii fi dem fale move. When we move to our new house we will have more space. Suñu toxoo suñu kër gu bees gi dinañ am espace bu gën a yaatu dinañ gën a am espace. Beneen, when you grow up, you will understand. When you grow up, you will understand. So màggee danga comprendre. When you grow up, you will understand. Understand when you grow up. Grow up moom mooy màgg. So màggee danga comprendre. When you grow up, you will understand. When I retire, I will travel the world. I will travel the world. When I retire, I'll travel the world. Su ma retraité dinaa tukki maanaam c'est-à-dire dinaa wër réew yépp dinaa wër àddina bi. When I retired, I will travel the world. Beneen, when you believe in yourself, you can do anything. When you believe in yourself, you can do anything. When you believe in yourself, you can do anything. Soo gëmee sa bopp mun ngaa def lu ne. Soo gëmee sa bopp mun ngaa def lu ne. When you believe in yourself, you can do everything, anything. When you believe in yourself, you can do anything. Mun ngaa def lu ne. Bu ci tegu, when I met you, I knew you were special. When I met you, I knew you were special. Jamono bu ma tasee yow wala bu ma tasee yow rek laa xam ne ni nit ko spécial la. Waaw nit ki am solo la. Donc ñu bàyyi xel ci prononciation bi aussi du pas spécial mais special. Special. When I met you, I knew you were special. ñu demaat ci beneen expression bi seego. When should I call you? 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 ngay laaj nit ki kan laa la war a woo comme mu jox la numéro kañ laa la war a woo. When should I call you? Donc doo oote heure bu la neex mais nit ki am na heure boo koy oo nga ne when should I call you? Donc should bi eld bi kenn du ko di pas should. Beneen ñu am fii li ñu am mooy idiomatic or proverbial expressions. Idiomatic or
proverbial expressions. Donc yi moom ay idiomatique lañu am wala ay expression yoo xam ne adverbial donc moom moo ne la su ganaar saxee béjjén dinaa la oo waaw yooyu yëpp dañ ko gis yenn yi dañ ko gis incha allah bu si njëkk when it rains it pours when it pours when it rains it pours maanaam suy taw day dooteeku rek loolu lay tekki maanaam suy taw da xamut arrêté kon bu neex buy ñëw day continuer ba tey mi ngi noonu wala jafe-jafe bu xasee ba ñëw moom day continuer when it rains it pours then when opportunity knocks open the door when opportunity knocks open the door mooy liñ lay wax su la yàlla sàccoo fekkee da ngay dégg gaay di wax lool donc bii lu muy tekki mooy boo amee sens ci dara bu ñëwee bul xalaat def ci la nga ko war a def donc opportunity bu ñëwee nga profité def li ngay def when the cat's away when the cat's away the mice will play when the cat's away the mice will play maanaam français moo ko quand le chat n'est pas là les souris dansent waaw nit ki am na ko ragal bu fa nekkul rek dangay mel ni béy bu tekkee loolu lay expression bi di tekki waaw koo xam ne ni ko la yëlëf nekk bu fa nekkul rek nga def loola neex when the cat's away the mice will play beneen when in Rome does as the Romans do when in Rome does as the Romans do li muy tekki moom mooy boo demee ci dëkk ba fekkee ñëpp di sol benn dàll solo benn dàll ànd ak ñoom boo demee ci dëkk daal bul tàmmu dara doo gis nit ñi di def deful loolu waaw comme ñi nga xam dañuy dem fenn bëgguma lii donc mi ngi nii loo leen fekk ñu togg lekkal when in Rome do as the Romans do beneen bi when pigs fly when pigs fly when pigs fly boobu mooy tekki ne su ganaar saxee béjjén when pigs fly su ganaar saxee béjjén when pigs fly su ganaar saxee béjjén when pigs fly when pigs fly su ganaar saxee béjjén. Okay, guys, thank you for listening to us. Thank you for watching the videos. Also, this is the end of our today's class. Thank you, and I say thank you a lot for everyone for staying with us. See you guys in another class.